ñu dellu si ci xekkami borom Touba yi. Sëriñ Touba daa mas a wax ay nit ne leen na ngeen man gan te bu leen tële dëkkandoo. ñu ne ko fas nañu ko yéene. sëriñ bi ne leen ndax xam ngeen luy man gan. ñu wax ko rek nañu ko xame ak nañu ko jàppee. sëriñ bi ne leen nuru na ko di waaye du moom. gan mooy guddi ak bëccëg. man gan ci ñoom nag mooy fexe ba doo def ci ñoom lu lay rusloo fa kanamu sa borom. loolu mooy man gan ci guddi ak bëccëg. daal ne leen xam ngeen luy tële dëkkandoo. ñu tontu ko rek laay wax ko nañ ko jàppee ak nañ ko xamee. sëñ bi ne leen it nuru na ko waaye du moom. dëkkandoo mooy raqib ak atid mooy ñaari malaaka yi nekk ci mbaggi jaam bi di ko bindal. daal ni leen man gan ci ñoom nag mooy fexe ba duñ la bindal dara lu lay rusloo ëllëg. ba ca topp nag daa wax ne dafa am saalum bu mos a ñëw ci Sëriñ Touba ne ko ña nga ma boole loon ñëpp digal naa leen jaamu sunu borom waaye defuñu ko. damay xalaat dem wàcc leen fa wala sax ma génne leen. sëriñ bi ne ko boo demee yow na nga leen digal jaamu yàlla tabaaraka wa taala. buñ ko defee nga ànd ci ak ñoom bu ëllëgee nga mucc ñoom it ñu mucc. bu ñu ko deful nag bu ëllëgee yow nga mucc. mu ne ko daal yow digal leen jaamu yàlla rek te nekk ca. buñ ko jëfee bu ëllëgee ngeen ànd mucc buñ ko jëfewul bu ëllëgee yow nga mucc. alhamdulillahi alkarim zil minan ala shighali bi burudin wa sunan. alhamdulillahi alkarim zil minan ala shighali bi burudin wa sunan. alhamdulillahi alkarim zil minan